sama direct Siteu ñëwagul daa xamul leen bu ñëwee di ngeen gis première image Siteu après sa victoire éclatante contre Balla Gaye 2 di voilà moo koy jëlee incha allah voilà mu ngi noonu mbokku internet yi voilà Ouzin maa ngi lay gis Ouzin waaw mu ngi noonu. voilà en direct la actuellement kër buntu kër Siteu voilà ngeen gis ko noonu donc mu nekk une forte ambiance vraiment gannaaw bi Siteu daane non mu ngi baax. voilà mi ngi noonu mbokk internet yi topp seen caali nous sommes en direct na Siteu nag egseegul voilà c'est bon à préciser Siteu egseegul bu egsee di ngeen ko mën a am en direct fi nga xamante ni moom mooy seen mbooloo baa ngi noonu seen caali mbooloo baa ngi noonu xale yi ñu am benn détermination bu exceptionnelle voilà mbooloo baa ngi noonu seen caali gis nga mbooloo baa ngi noonu mais Léa lii dafa doy waar non man Léa damay fay ñu woowaat ko ñu guddee après ñu débat gars yi dañ koy agal duñ ko ay kon su loolu test Ouzin commentaire yi ne rek Ouzin di nga doy waxal ndànk kon Ouzin waxal ndànk non grave si Ouzin waxal ndànk non xam nga moo tax may wax ni Ouzin waxal ndànk xam nga moo tax may wax ni parce que su ma waxul ñoom dañuy taayee man maa leen mettre dans le bain maanaam man maa leen mën a dugal ci mais ñoom dañu war a bég parce que soo ba léegi yaa ngi yuuxu rek nga rek Ouzin wàññil baat bi mais ñu ay communicants lañ mën nañu wax fii ba suba sans problème ay communicants lañ mën nañu wax fii ba suba sans problème ko parler de incha allah rabbi Mamadou Dia moo wax loolu mais Mamadou Dia Mamadou Dia waaw Mamadou Dia moom mooy commandeur national bi da ngay nekk plateau sax mu lay topp mais Mamadou Dia mais Mamadou Dia war nga déggante ak moom merci yaa ngi déggante ak moom waaw yor ma numéro waaw léegi waaw xamul nag la katay mën a def bu fekkee mën naa dugg compte Sectoranga bi bàyyi fa numéro incha allah wala numéro commercial bi nga xamante ne ji ñu koy affiché des fois ci wax sa xalaat bi bu bàyyi fa numéro moom Mamadou Dia bu présenté wu xam ne moom mooy Mamadou Dia ñu mën a am numéro di déggante ak moom parce que suñu internet bu fidèle la voilà chaque jour dañuy topp di ñu commentaire di liker macha allah kon amuñu sa fa yow Mamadou Dia voilà donc numéro commercial Sectoranga TV mooy 77 530 78 du moins 535 92 92 voilà boo fa jaaree Mamadou Dia bu bëggoon sama jox sama numéro voilà boo fa jaaree Mamadou Dia bàyyi fa sa numéro sinon dama koy jox sama numéro non sa numéro ku jaar foofu bu la soxla ci numéro commercial Sectoranga TV ku la soxla dina jaar foofu noonu mën na wax ne Ouzin dama laa soxla jox ma sa numéro nga jox ko en privé voilà bu ko defee pour leeral da ngay joxe numéro bi mais ku bëgg ku ne bon Ouzin laa soxla boo nee Ouzin laa soxla rek bonjour Ouzin laa soxla rek bindal noonu ci wolof nga ne je voulais avoir le numéro de Ouzin donc dañ lay jox numéro Ouzin loolu dafay gudd Sectoranga am na numéro commercial 78 531 92 92 535 appel boo bëri rek message Sectoranga moo ko moom appel yi nag bu méttee ba leen bindee rek message laa wax message bu bàyyi ko message WhatsApp ku soxla numéro Ouzin wala numéro Aline Badara wala numéro Adjara Laye wala koo ci soxla wala seen jaale bi nga xamante ne moo leen di nekk ci caméra bi ak régie bi koo leen ci soxla rek incha allah dinañ leen jox numéro bi ngeen xamante ne kooku ngeen soxla ngeen mën ko am en direct voilà mu ngi noonu donc Ouzin ma bàyyi la nga wéyal. Léa moom nee na ma Siteu day def test bi Léa nee na ma Siteu mi fi nga xamante ni moom mooy police daal fa lay jàpp saa ko teg nga xamante ni moom mooy le premier ministre ndax comme le premier ministre dafa daan ko donc loolu la président jaar si moom voilà mu ngi noonu ñu ngi actuellement Diamaguène kër buntu kër Siteu gis ngeen mbooloo mi ni mu takkoo te Siteu nag ñëwagul waaye mbooloo mi day gën a takku man loolu moo ma jaaxal mbooloo mi day gën a takku voilà donc dina wax ne rek restez scotché voilà mu ngi noonu dina wax ne rek ñu ngi leen di toppal actualité fii ci buntu kër Siteu. c'est important buntu kër Siteu la am projecteur bi fa nekk ñoom ñoo koy taal di ko fay léeg-léeg nag xam naa nag dañ koy laal rek mu daal di maas bu maasee mën image yi léeg-léeg mu naan waaye dinañ koy taal léegi incha allah rabbi ngeen gis mais nag et puis ñoom ñu taal ko mooy seen intérêt parce que c'est plus de sécurité en fait c'est que bu ñu ko taalee ñu mën a observer xam li nga xamante ni moo nekk ci porte bi mais ne vous inquiétez pas dinañ ko daal di taal léegi-léegi
ñi nga xamante ni ñoom teg Sen Teranga TV laaj fi mu toll neex ma ndax sànq dañu ko dagg à 1400 léegi nag ak 600 ñu koy bëgg a yàgg di yomb war nañ ci mën a jugal war nañu mën a jugal ci 600 yooyu à temps réel ndax démb ñu woon presque ci 9900 egg nañ fi nga xamante ni moom mooy à peu près 10 000 tey nag waruñu egg ay 600 waa jàmm gën waruñu egg ay 600 Mamadou Dia maa ngi lay ziar Mamadou Dia maa ngi lay ziar Abdoulaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax Mame Diarra Diallo maa ngi lay ziar ñi nga xamante ni ñoom ñooy commentaire voilà maa ngi lay ziar voilà ñi nga xamante ni Mame Diarra ñu ngi lay ziar bu baax Abdoulaye Touré ñu ngi lay ziar Mamadou Dia ñu ngi lay ziar bu baax a baax voilà ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Kër Cité ñu ngi ci 700 gars ñu ngi jëm 800 la ñu jëm Aïda Samb Aïcha Samb plutôt ñu ngi lay ziar bu baax a baax moom ay kër la def Abdoulaye Touré merci beaucoup voilà ñu ngi leen di bëggee lépp ñu ngi bind Kër Cité ak Ségul wax naa bu ñëwee di ngeen am image bi voilà merci beaucoup Mamadou Dia ñu ngi delloo ziar Ousseyn Massa Thiono mais ñoo ko bokk liggéey bi la Sen Teranga la donc en tout cas te nag ñun nag waa Thiaroye la Sen Thiali xam naa nag mën a yow bu ñuy taxali ko di nekk si man ndax damay jéggi pont rek di sama koñ loolu wax nga nit yi waaw Ousseyn naka laay def waaw maa ngi sama kër parcelle naa la teg si aksi waaw baax na fii sama ñëpp sama gaay la baax na naa la teg si aksi fii mooy jàmm gën jàmm moo gën voilà merci beaucoup Modou Faye Big Job merci beaucoup Modou Faye ñu ngi lay ziar bu baax a baax Moussa Niang merci beaucoup salut ça va bien voilà ñu ngi lay ziar bu baax Moussa Dieng Modou Faye également ñu ngi lay ziar nee na moom Big Job ñu ngi bind Kër Cité wax naa la mbooloo bu exceptionnel moo taxaw fi di ko xaar mbooloo bu extraordinaire moo taxaw di ko xaar Khadija Ndaw ñu ngi lay ziar nee na félicitations yi yal nañ di merci ci live bi merci beaucoup Mamadou Dia Mbaye Fatou Ndiaye ñu ngi lay ziar ñu ngi leen di ziar ba Ibrahima Samb bravo Sen Teranga merci beaucoup gars abonné leen nag ñun ñu abonné di Sen Thiali abonné leen ndax nag ñun xamuñu woon Sen Teranga ñu dafa ñu la amee ñu du lamb mais ñun ñu xamoon ne Sen Teranga ñu la amee ñu lamb mais plateau spécial lamb dañ koy teg loolu dinañ ko taxawal aussi plateau spécial lamb waaye am naa yaakaar est-ce que duñ ko diyoo man ak yow waaw est-ce que mën a bàyyi caméraman bi waaw mais ma fay riir kooku la Fatma Jonet maa ngi lay ziar bu baax a baax Mamadou Diallo ñu ngi lay ziar Mamadou Niang Bamba Ndiaye Ousseyn defal ndànk si booy yi yan booy lay wax yan booy lay wax voilà bëgg xam voilà merci beaucoup aimez abonnez partagez likez le direct s'il vous plaît Mamadou Dia fidèle internaute de Sen Teranga TV vous dit merci beaucoup voilà mais benn projecteur mën nañu dimbali am taal projecteur waaw mais parce que dafa war a taal bëgg taal voilà mais noonu ci leen suba yi noonu bu ko taalee aussi mooy arrangé ñëpp Sen Thiali qui t'exprime très bien Sarah Only maa ngi lay ziar xaaral ma ñaxal ko Sarah Only maa ngi lay ziar qui t'exprime très bien merci beaucoup loolu naka ngay exprimer très bien yow da ngay exprimer sa baat déjà neexul lii dina jéem a neexal Sarah numéro commercial bi ñu bëgg a saawante ak Ousseyn am di jàmm Ousseyn numéro bi moom waaw non fan yi ñu soxal rek sa numéro def ay Sarah ay Sarah ñëpp ñu leen bind 78 dama Ousseyn laa bëgg 78 waaw 535 waaw 92 waaw tam 78 waaw 535 waaw 92 voilà Fadel Thiam ñu ngi lay ziar Thiam daa bëgg a Thiam ñu ngi lay ziar Cité daa mën day waaj a egsi Cité day waaj a egsi Cité day waaj a egsi ma ne ko Cité day waaj a egsi Cité day waaj a egsi kooku baa ngi noonu mais xale bu jigéen la lay suñu mbooloo bi day bëgg a jàll wala xale bu jigéen day bëgg a jàll wala daa bëgg a dugg si biir gaale bi xale bu jigéen daa bëgg a dugg si biir gaale bi waaw nañ ko noonu dugg jigéen mais c'est pas très sûr parce que jigéen la nekk si biir góor voilà merci beaucoup jàmm rek merci beaucoup Fadel Thiam Ousseyn après soxla naa la waaw sama tudd mais si xam nga tudd man xamante nañ bu baax mais si tudd bi waxoon na benn Ousseyn lay waxal loolu moo ma jaaxal parce que tudd sama laa xam lay àndal mais tudd dem naa ba ko moom donc ba seen si tudd ne Ousseyn foog nga jox ma 50 000 xaaral
ñoo àndoon ñu teg ci une semaine pour que di wax ak beneen Ouzin boo xamante ni mën na dëkk ba parcelle mais loolu du yoon mais jàmm gën mais là tur bi dama dem ba xënam ma ne ko tur bi dama bëgg ñu def interview tur bi ban une semaine lañ ci teg ñu commencé wax beneen Ouzin bu dëkk parcelle dama lay indi léegi tur waaw force mu def ko grade yooyu jàmm gën nga dëkk ndeysaan 18 millions ci nga bokk état civil dañ la koy déclaré suba muy dañ lay déclaré 18 millions merci beaucoup waaw mais ñu dañuy annoncé seen caali lépp ñu annoncé sax dañu mën a am gars yi en direct pour ça nag damay bëgg a commencé ziar naa leen voilà ñu ngi lay ziar fekk si que fekk xoolal li séeréer la fogale séeréer laka séeréer seen fekk si que fogale séeréer mais du ma laak séeréer waaw dëgg la nag séeréer la pur et dur sax mais damay bio ak ñi nga xam ne ñooy internet yi ñu nee nañu def interview day neexal affaire yi mais c'est extrêmement difficile c'est très compliqué même boo fi wàccee ak suñu matériel yi xale yi parce que dañu lay bëgg a song dañu am envie wax boo xam ne dañu bëgg a song c'est compliqué mais dinañ ko def loolu ñu gën a loolu ñu seen teranga loolu mooy suñu charme ñu seen teranga loolu mooy suñu identité fekk gars yi ñu toog fekk gars yi ñu taxaw ñu leen di jël naturellement loolaa xam ne loolu sax moom mooy gën a neex ñun moom moo ñu gën a ci def jël ay réaction ñu xam lu nekk ci xolu gars yi ñuy yëg ñu wax li nga xamante ne moom la ñu xalaat kon ñu koy faral di defee parce que seen teranga ay kenn askan bi la askan moo ko moom moom teranga askan bi la daal voilà donc askan bi ñoom ñooy wax li nga xam ne moo nekk kon ñu wàcc ci suuf defal leen ay interview loolu li ñu gënal la mais fi ñu nekk nag moo xaw a am public ba nga xamante ne pour nga wàcc day xaw a difficile non mooy collaboration maanaam mbooloo bi nekk fi boo wàccee dañu xër ba am sa matériel sax mu ci am problème ay caméra lañ yor ay yére lañ yor caméra ñu ne dafa xaw a cher donc am na ñu koy góoree wala ñu fay ko après ñu ñëw perte lay compliqué après da ngay nekk di caméra yoo xam ne day jël ay 3 millions ay 2 millions 500 boo ko wàccee ci mbooloo bi toll nii xale yi xër bi ñuy xër ak ñu leen songee engouement bi am dañ day compliqué pour nga dëkkal micro mais waa si la fekk xamal parce que nag loolu mooy tax ñu gën a neex mais non parce que dinañu commenté en attendant mais l'empereur bi Léa Aziz Ndiaye dañ ko wax tegal l'empereur ñu benn xalaat ñu la gisoon ewo gisuma kii bi de gis naa ko kër bi ci tëdd ci Balla Gaye ah bon barke Abdou bu indi dañ koy jëli gën nag suñu roi ne leen def roi bi dem empereur duñ koy jëli ndeysaan mais kon xam nga lu problème bi yow micro bi am bu leen wala dem fan nee na ma ne micro bi ànd waat ci suuf moo tax ma leen taxawaat moom téléphone bi la yóbbaale moom ànd bi yóbbaale caméra bi la yóbbaale moom caméra bi la yóbbaale micro yi yaa ngi ci taxaw bi maa toog jugaat maa la gën a xiif toog mais toog naa jugaat gisoo kenn ku toog ndeysaan ki ma am dafa yëg defet bi Mamadou Dia ndeysaan am dafa yëg defet bi ak dëgg bi ni ma taal oto naan Mali la jëm ma ne ko foo jëm mu ne Mali na dem Bamako na dem Bamako Léa mu may rey seen caali